salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk jullit ñu lay nuyu baax di ziar ñu la fàttaliku baati sell yi mi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu wala asalaamaaleykum wala asalaamaaleykum wa rahmatullah yooyu yëpp ba si wax baax na ñi lay ñaan mu la ko fàtte waaye sooy dugg seen kër na nuyoo boobu wala sooy dugg seen classe na nuyoo boobu wala sooy dugg seen école na nuyoo boobu te wàññi bonjour yi ak ça va ay comment ça va comment tu vas na leen def wala yenn ci jàmm te asalaamaaleykum wa rahmatullah sunna la te soo ko defee yaa ngi rëy sunna neen ci bàyyi xel bu baax a baax waaye tamit ci leen nuyoo da leen fay da fay bi mooy farata soo fayul nag bàkkaar bi si la lay dalee waaw nekkul romb la ñàkk nuyoo rek damay am bàkkaar waaye damay bàyyi loo xam ne sunna la waaye tamit mënoo ñëw tamit di nuyu ñëpp waaw mais soo nuyoo daal wàññil bonjour yu bëri yi wax asalaamaaleykum ndax loolu ñaan la jëm si nit ki ma yàlla na la yàlla may jàmm wa rahmatullahi mooy yërmande wa baraka ak barke yow tamit di fay nañu waaleykum salaam yow tamit yàlla jàmm mi nekk si yow wa rahmatullahi ak yërmande wa barakatuhu ak barke kon ni ko yàlla waxee fa iza huyitum bi tahiyyati fa hayyu bi ahsani minha aw rudduha mooy su nekkee dama ñëw ne la asalaamaaleykum yow mi ma war a fay te mu doon farata na yàlla moo ko wax mooy fa iza huyitum bu may wax noonu sànq ba nañu waaleykum salaam wa rahmatullah xam yaa si doole wa rahmatullah te moom nag daa ñëw rek ne la asalaamaaleykum moom fa la yem ma yàlla na jàmm nekk si yow tamit ni nga waaleykum salaam mooy yow tamit yàlla na jàmm nekk si yow wa rahmat ak kii tamit ak yërmande wala su la neexee tamit teg si wa barakatuhu yàlla na ko yàlla barkeel na barke dawul jëm waaye jëm bu mu nekk ñu xam ko waaw loolu introduction bu kii la rek introduction la woon rek si wàllum nuyoo nañ si bàyyi xel bu baax te dem ñu ñëwaat si wàllum julli na julli moo bokk mooy julli mooy loo xam ne yàlla si boppam moo ko digaloon yeneen yi avant yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam yeneen yi si boppam sax la ñaan yàlla dimbali leen pour ñu mën a julli bu sell julli bu teey julli bu rafet bokk na si maam Ibrahim yàlla si boppam da doon digal ay yeneente ngir ñu julli avant yeneenti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñëw kon ñu xam ne julli lu am solo la yàlla tamit ne la si la nattu dalee dawal si julli te na muñ ak muñ yàlla le nee na ñooñ lay gën a àndal muñ gaa yàlla moo waxaat de mi ne julli leen ngir neen fàttaliku ma kon dafa mel ñun dañuy fàtte parfois suñu borom mais suñuy julli lañ koy fàttaliku te bu leen fàtte kii takbiir yi fa la nekk allahu akbar yàlla mooy ko màgg sami allahu liman hamida rabbana walakal hamdu di sujjoot nañu subhana rabbil ala wala subhana rabbil azim nañu rabbi ifirli yàlla maa ngi jégalu si taaya bi na taaya ay doole si allahumma inni ala zikrika wa shukrika husni ibadatika mais yàlla yow dimbali ma ndax man mii awma mais yàlla dimbali ma pour ma lay sant di la ñaan si aman ni mu gën a rafetee wala di la fàttaliku ndax lu gën a metti mooy dem ba fàtte sa borom doo ko sant si xew li mu lay defaral ba lépp lu am dinañ sama sëñ bi la wala nit ki la wala sama jabar ki la fekk fàtte sa borom loolu leen si bàyyi xel bu baax a baax bii tam ñu ñëwaat si wàllum rukkoo la mooy sa rukkoo mooy ginnaaw bi na noddee likaam nañu allahu akbar jàng fatiha mi farata jàng teg si saar wala aaya te yooyu noonu ay sunna la après na rukkoo tamit farata la mooy rukkoo boobu noonu mooy nay war a wax subhaana rabbiyal azim nga wax ko ñetti yoon wala li ko ëpp maa ngi tudd sellte ak màggaay suñu boroom moom mu màgg bi Abu Daawud soloon na ko at-Tirmisi soloon na ko yooyu yu am solo la ay baat yu am solo la di ko méditer nga wax ko ñetti yoon wala li ko ëpp wax wi ngay wax nag du farata mais sunna la waaye jëfe sunna dafa baax na yenente bi
te yàlla wax ñu référence wu si moom. waaw ñu référence wu si moom ñu doon def ñu topp ko te yàlla ko wax. te yàlla yeneen bi nee na kullu ummati yadxuluna jannata illa man aba wa qaalu yaaba ya rasulallah mooy jullit ñi yeneen bi moo wax ne mu ne jullit ñi ñëppay dugg àjjana ba mu des ko bañ. léegi saxaaba yi ne ko yeneen bi sallallahu alayhi wasallam li àjjana neexee ak suñu borom mi lu mu wax si wàllum àjjana ne foofu na xam ne yàlla da lay may ay soxna yi barke. am na yoo xam ne yow danay xalaat rek mu ñëw nii sa kanam te doo sonn doo def lu bëri nga xam ne ay dexi meew la ay dexi kii bànneex àdduna boo fi gis min fa na gis àjjana noonu di bañ. mu ne képp ku topp sama sunna ba yii nii may wax ni parfois yii nii may bind xadis wala duwaa yooyu sunna la ne kooku daal mooy ku nangu waaye ku dimbali sama sunna mooy ko xam ne topp ko kooku mooy ko bañ. kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax nañ jëfe sunna yi ndax sunu ay xasanaat gën a bëri si nii si kii daal si balance ba ndax balance ba incha allahu sunna yi bokk na si kii gën a diisal surtout dem di julli si yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam yooyu moom duñ tee di leen ko fàttali ko julli si yeneen bi lu am solo la wala lay defaral fii nii say affaire ak say jafe-jafe fajal la ko. moo tamit am na ñu ne tamit dafa gaaw si kii daal gaaw si raxas bàkkaar waaw julli si yeneen bi ndax ay fonction moo bëri quoi fonction mooy ni muy fonctionné moo bëri waaw yow mi tamit am ay problème yu bëri da julli si yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam. même su nekkee mën na ko sa julli ko 10 fois na am na benn xadis bi koy wax tamit allahumma salli wa sallim ala nabiyyina muhammad moom su version boobu la ko waxee man julli 10 fois julli si yeneen bi mais looy gën a julli mi gën a bëri mi gën a baax kon alquran rek looy gën a jàng say ay tiyaaba di gën a bëri di gën a sakkan rek. kon nañ si bàyyi xel bu baax wasalaamaaleykum wa rahmatullah. li si jub ñu xam ne suñu borom la li si dëng ñu xam ne suñu guddal yenn wax yi ñooy xaw a bëri ba ñu xaw a jàdd ko kon ñu ngi jégalu bu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullah subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alimul hakim.